waaw maa ngi sant yàlla bu baax di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu yéen waa Yeumbeul TV di nuyu sama doom ja Muna mais di leen nuyu yéen ñëpp wax dëgg yàlla di leen wax ne yéen a ngi ñëw seet si ab jaamu yàlla rek muy ab soxna di jigéen dëkk fii ci département de Keur Massar ànd ñun ñëw fii nag fekk ma ci quartier bi ñuy wax quartier Darou Salam extension bu Baytine 2 ñeneen ñi di ko tuddee quartier Serigne Abdoulaye Dia ngeen ñëw fekk si ma fii ma ànd ak sama nattangoo yi quartier bi donc Marie Aw moom jaamu yàlla la rek waaw jigéen la rek boo xamante ne bëgg na daal jariñ askanam waaye jariñ ay nawle mu jigéenam ci li mu xam ak li mu man quartier bi nag dama yaakaar ne bu ñu yëkkatee kàddu rek ba tudd Serigne Abdoulaye Dia bu Sénico wala ñu tudd jëmm ju tedd ji di yaayam di soxna Astou Dia defe naa loolu histoire bi ñëpp xam nañ ko ñëpp dégg nañ ko ñun dañuy ay nit yoo xam ne yàlla daf ñoo dogal ñu dëkk fi en 2004 sur mairie Keur Massar defoon fii Keur Massar extension mu def lotissement ak ku ñuy wax Serigne Abdoulaye Thiam yàlla dogal ñun ñëpp ci wërsëgu sunu borom ñun ñëpp ñu am fi kër dëkk fi bi ñu fi dëkkee nag ba ay diir jëmmi jamono yàlla dogal Serigne Abdoulaye Dia jënd toolu Abdoulaye Wade bi muy jënd toolu Abdoulaye Wade bi ndekete ne ñun fii ñu nekk ci suuf si ñu ne dafa bokk ci titre foncier boobu ñuy wax titre foncier 11847 DP yàlla dogal nag yoon nag ñëw dal ci sunu kaw xamal ñu ne da ngeen a dëkk ci titre foncier wu jàmbur 2019 2020 ba 2021 wax dëgg yàlla li ci am Sénégal yëpp xam ko ñëpp yëg ko moom Serigne Abdoulaye Dia mu baax moomu muy président directeur général bu Sénico daal di ñuy may suuf si ñu toog tey may ñu ko muy titre foncier muy histoire ci taarixu Sénégal nga xam ne kenn du ko fàtte pour la première fois ñu gis doomu réew mi nga xamante ne dafa yor société am di yëngatu ci daara yi di jàppale néew ji doole ji di jàppale doomi aadama yi jël lu toll ci 5 hectares jox ko 245 familles yàlla dogal ñun ñii nag ñu bokk ci famille yooyu kon loolu mooy taarixu mooy itamit histoire koñ bii ngay gis ñu tuddee ko Darou Salam extension 2. histoire bi comme ni ngeen ko dégg woon rek ñëpp dégg ko noonu la demee woon ndax histoire bi ñun dañoo dem ñeen jënd bi ñu jëndee aussi toog tabax lu yàgg jékki-jékki benn waay ñëw rek muy Ablaye Dia nee ñu fi ngeen dëkk man maa ko moom fekk ñun am nañu ay këyit ñu ne ko ñun de dañu ñëwuñu rek fëkk dëkk dañoo jaay ñu am suñu këyit jënd tabax mosuñoo xam nag fii kër terrain jàmbur la mu ne man moo ko moom yóbbuñu tribunal jox ko dëgg bi ko tribunal joxee dëgg aussi mu wooñu ne ñu kaay leen ñu waxtaan ñu ñëw mu ne ndax xam ngeen yéen maa moom fii boo gisee ma yóbbu leen tribunal daa bëggoon ngeen xam rek ne man maa moom fii moom Ablaye Dia ñu ne ko ñun xam nañu yaa moom fii parce que moom titre foncier la yor ñu yor ay acte de vente acte de cession yooyu mu laaj ñu yéen lan ngeen bëgg ñu ne ko ñun dañoo bëgg nga may ñu parce que boo demee quartier ay baadoole rek a fa dëkk d'accord tabax yi rafet na mais dara nekkul ci biir kër yi ay baadoole ay veuve ak retraité lépp ñoo fa nekk donc dañoo bëgg nga may ñu bi ñu waxtaanee mu ne may naa leen sans condition sans pression loolu la ñuy wax sans condition sans pression may naa leen mu may ñu 5 hectares ak nangam muy titre foncier. damaa ñëw rek ñu am ci man yaakaar ne ma ñun de li ñuy taxawal nii pour ñoŋal sunu kër yi dañoo fas yéene jox la lépp lu jëm ci communication ak itamit nga yor sunuy kàddu di waxtaan ak askan wi ci li nga xam ne mooy sunu njàqare muy problème boobu ñu amoon muy problème foncier bu sérieux nag ndax moment bu ñu koy am fekk na Ndengaleer yëngu na moment biñ koy am booba Toobeen yëngu na moment biñ koy am booba Terme Sud bee yëngu na waaye moment biñ koy am booba
VDN bii ci Tivaouane Peulh fekk nañu toj kër yu bari. waaw fii ngeen ñëw nag mooy siège u jigéenu koñ bi yëpp ñu bokk ndey bokk baay daanaka mët nañu ab lim mët nañu ay 147 femmes yoo xam ne dañoo tënk seen bopp ci association bu nga xamante ne mu ngi tudd soppee soxna Astou Dia. loolu yi nag boo gisee ñu def ko quartier bi ci boppam la ñu bëggoon a tuddee Serigne Abdoulaye Dia mais yàlla dogal sëñ Abdoulaye Dia nekk taalibey Daaru Salaam maam Cheikh Anta Gaawaan mi nga xam ne mooy borom dërëm ak ngërëm di sëriñam mu dëkk ca Daaru Salaam moom ca Touba yàlla dogal tey mu fekkaat fi Daaru Salaam mu ne kon ëpp na nag ñuy génnee tur wi di ko tuddee leneen waaye ñun jigéen ñi ba tey rek ñu am njàngat gi ñu jëlee ci sëñ Abdoulaye Dia ndax kii di soxna Astou Dia di yaayam dafa taxawoon tembe ci kaw yërëm ñu ñun jigéen ñi ndax heure bu ñu génnaan télé rek waajuram bu jigéen bi danaan ko Ablaye jigéen ñee ma gis amal ci ñoom yërmande te nga bàyyi leen ak kër yi loolu tax nag ñun jigéenu koñ bi yëpp ñu ëlbati ko nag jël soxna Astou Dia def ko sunu marraine à vie maanaam lépp lu ñuy def ci koñ bi conférence ba ci kër gii ñu toog nii mi ngi tudd kër soxna Astou Dia ñu di ci def nag loo xam ne moom lañ ko xamee moom sunu turandoo ku ko xam ne jàmbaara tax tey jii tubaar fa kàll aku muñ ak nangu moo ko may tey sëñ Ablaye Dia mi mari aaw jigéen bu mën góor la ndax bi commission bi xewee bi histoire bi xewee daanaka ñetti nit rek ñoo ko doon dox affaire bi di gën a law di gën a law ñëpp di dugg bi mu duggee ñu def ko porte parole mais dafa mel ne bi mu duggee vraiment la lépp soppeeku donc moom jigéen bu mën góor la moom wax dëgg yàlla jigéen bu am fit la moom ku am fit la wax dëgg yàlla seede yooyu daal au nom du quartier ñu ngi ko koy seedeel. mais suñ problème ñu fi amoon soo gisee mu réglé wu 70% c'est à cause d'elle moom moo lijjën moom moo réglé lépp 70% moom moo ko réglé. maman Marie Aw moo nekkoon si kii ci média yi di wax di dugg ko génn par ses relations vraiment jigéen ju mën góor la réglé na ko sur le plan médiatique moo tax Serigne Abdoulaye Dia nangu recevoir waa comité bi réglé na ko tamit sur le plan diplomatique lépp moo ko réglé vraiment ñun luñ mën a def koñ bi fii mën nga dugg kër par kër nga laaj ko mais yàlla xam ne seede yi benn lay nekk. tey nag soo gisee li waral lii ci 8 mars bii muy sunu maman bi yaa Mari Aw mii moo ñu ko jaral ndax Mari Aw moo ñu jàngal A jàngal ñu B bu dul loolu nag moom tey jii lii loo leen ñu fekk fii sunu koñ bii nag comme ni ko góor ñi waxee rek suñu bëggee def waxaat day nekk répétition waaye gàcce ngaalaa moom 8 mars nag bañ ko taxee di wax jigéen ñi mel ni moom a tax jigéen ñii dajale jigéen ñi di leen boole di leen jàngal ni ñuy développé seen koñ ak ni ñuy jàppalee seeni borom kër gàcce ngaalaa ma Mari Aw lii boo leen ñu ko teeloon wax ñun waa association bi ni ko association bi terale lañ koy terale te dañ koy teral ba mu tedd nag te dara du yëngu ñun Mari Aw lañ wax tey Mari Aw lañ wax 2 ndax mooy sunu marraine ni soppay Astou Dia nekkee sunu marraine Mari Aw noonu la nekkee sunu marraine ndax tey jii moo ñëw ci koñ bi dajale jigéen ñëpp amul xaaj ak seen amul musulman amul chrétien ñëpp gi ci biir nag association bi ñi di ko ñaanal yàlla li man ren bu déwénee yàlla na man lépp loolu. suñu présidente dafa ñëw fekk koñ bi que booloo woon nañ sax mais dañu xamul woon yoon mais moom bi mu ñëwee daf ñu ubbul ay opportunités yu bëree bëri vraiment jàngal ñu comment on se développe teg ñu ci yoon gën ñu organiser ñu mën a xam fan la ñuy jaar ak fan la ñuy teg suñu bopp vraiment ubbil nañu daal vraiment dañ koy sant di ko gërëm tey nag xaj na da ngeen ñu bett moo tax vraiment ñu ndaw nii mais su nekkoon ne wax ngeen ñu ko avant donc xam naa koñ bi yëpp dina fees. fi mu ne nii moom moo tax femmes yi nekk benn te vraiment moo ngi dox ay tànk yoo xamee ne bi ne dañ naan déedéet quoi moo ngi dox ay tànk si diggante ñun ak suñuy soxna des fois day defar ay affaires yoo xamee ne bi ne da nga naan déedéet ay diggante yoo xamee ne bi ne bon amoon na ay problème mu nekk ci ba yàlla jàppale ko ci ba lépp réussir bon maa ngi koy ñaanal yàlla wër ak gudd fan
wërsëgu sax dàq moom ak njabootam ak waa koñ bi yëpp di ko ñaanal yàlla nag député maire vraiment elle le mérite. lii fii la ñu tuddee moulin du quartier fii nag jigéen ñi nga xam ne yàlla dogal na maa leen boot fii ci tund bi ñu tudd soppee soxna Astou Dia ñoo dajale li ñu am ñu jënd seen moulin à 1000 teg ko fi ndax tund wi ngeen gis yëpp fii ba Tawféex fii ba Firdawsi amul moulin à 1000 donc mu doon jafe-jafe yoo xam ne jigéenu gox bi ñu ngi koy dund fii ku fi bëggoon a wallu ji da ngay jël oto dem Tivaouane Peulh wala nga jël oto dem marché Keur Massar association bi nag jëndal seen bopp sur fonds propres seen machine defar cantine beeg yëpp mu may nit ñi léegi jigéen ñi kenn sonnatul ku xëy suba rek mën nga ñëw wol sax li ngay wol bu ngeen teeloon ñëw sax di ngeen gis affluence bi nga xam ne moo am fii mu doon loo xamante ne macha allah lu am solo la bokk ci réalisation jigéenu Daaru Salaam soppee soxna Astou Dia. donc ci 8 mars bi ñu ngi woo jigéen ñëpp ñu gën a laxasaayu gën a liggéey gën a fonk seen njaboot gën a toppatoo borom kër yi di liggéey di indi ci kër gi daal mu gën a naat. waaw gis ngeen siège bi nag ba mu yëngoo nag wax dëgg yàlla Serigne Abdoulaye Dia daf ñoo jàppale ndax dafa ñëw fekk ñu ñuy loué mu yëkkati nag alal bu takku jox ñu ne dafa bëgg ñu tabax siège tabax boobu ñu ngi ci sax. waaye dafa fekk kayit yi nga xam ne moo nekk ci quartier bi kayitu titre foncier yombul dafa génnagul moo tax jëlaguñu élan wu tabax ko mais siège bii nga gis nii gis nga fi ay équipement yi fi nekk yëpp yàlla dogal na ñun ñoo ko moom c'est sur fonds propres ñun ñoo ko moom fekk ngeen fi frigo muy loo xam ne ci la ñuy conserver suñu produit yi fekk ngeen fi cuisinière ndax fii dañ fiy def aussi ay plat di fi def ay cuisine sénégalaise di fi dajaloo par ajjuma ak par altine di def suñuy financement te loolu yëpp wax dëgg yàlla jigéen ñi ñooy cotiser ak aussi comité de gestion bi association bi nekk ci koñ bi ñoom aussi dañ ñuy jàppale ñu amaat yeneen activité yoo xam ne gis ngeen ko góorgóorlu nañu ba jënd nañu machine wollu machine boobu tey jii tund wi yëpp tey jii foofu la ñuy wolloo fii ngeen gis tamit am nañu ay robinet góor ñi jagleel ñu ko sunu délégué de quartier ne robinet yi daal jox nañ ko jigéen ñi ñu di ko gérer di jaay sunu paan juróomi dërëm ndax fii mbirum ndox daf fee am ñuy profité waale nag dinañ ci lancer appel nguuru Sénégal ak ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci loolu ak ñi nga xam ne ñooy jàppale département de Keur Massar ñu bàyyi xel ci quartier bi di Daaru Salaam extension 2 mais jigéen ñi nga gis daal ñoo ngi nii gis nga leen ay jàmbaar lañu dañuy produire di ci lekk di ci jaay tey dimanche la kër goo dugg dañuy lekk caagri tey wala ñu def araw waaye li ma leen mën a wax day mooy araw fii la dàqee fii ci soppee soxna Astou Dia dama ne ab caakiri fii la dàqee te bala ngeen koo xam bala ngeen di dem danañ leen mooñal tuuti ngeen ñam ko ñuy wax rek ne yàlla na leen yàlla defal jàmm ñoom ñëpp ñu ngi ànd nag bokk ndey bokk baay leneen li ngeen fi gis te war koo gis mooy fii ngeen ñëw ci Daaru Salaam xam ngeen ne benn machine wallu kese ay jigéen cotiser ko seen bopp jëndal ko seen bopp loolu problème la ministre de la femme war na wëlbatiku ci 8 mars bii gannaaw ba folklore yi bare mën nañoo daje ay grand théâtre ak lu ne loolu yëpp am na solo waaye li gën a am solo ñu mën a xool li nga xam ne moom la jigéenu Sénégal soxla dëgg-dëgg ñu taxaw leen ci kon gox bii ñu nekk soxla nañ ñu jàppale jigéen ñi ci mbirum machine wallu ak yi nga xam ne moom la ñu tuddee les matériaux d'allègement des travaux domestiques loolu aussi ñu ngi ciy woo projet boobu di wax promise nga xam ne nee na Fatoumata Tall moo ko yor ñu gis ne moom itamit day jël lu mel ni ay matériel électroménager di ko dugal ci biir gox yi ñoo ngi koy woo fii ci Daaru Salaam soxla nañ ko ñu ñëw jàppale jigéen ñi mais aussi l'accès au financement loolu aussi day loo xam ne daanaka 8 mars bu nekk ñu jooy ko mais baax na au-delà du folklore sunu nguur gestu jigéenu Keur Massar mais gestu jigéenu aussi Daaru Salaam ba tax na ñoo ngi am yaakaar 8 mars bii
seen documentaire bii bu génnee danañu bàyyi xel Daaru Salaam mais daañu bàyyi xel sax jigéenu Keur Massar yëpp yi nga xam ne ñu ngi dund ay coono yoo xamante ne doy na waar. fii ñu toog nag kii toog sama wet mooy secrétaire généralu association bi këyit yaa ngi nii am nañuy këyit nii na yaa am na fi lépp a ngi fi kon ñun ku ñu bëgg a financer tey dina yomb mi ngi nii lépp a ngi fi on est formalisé am nañu sunu ni ne am nañu registre de commerce am nañu lépp. trésorière baa nga ne ci sama ginnaaw mooy madame Koli maa ngi toog ak Mami Gueye ak madame Ndeye Kébé wax dëgg yàlla lii daal neex na ba pare daal kon yàlla ñu yàlla defal jàmm ba ngeen fekkaat ñu fi ay déwéni déwén te bu ngeen di ñëwaat 8 mars bi di ñëw ngeen fekk ñu am suñu local matériel bi ñëw machine yi bari fi ndox mi dugg si Sénégal jëm kanam. association bi fii nekk ASC bi ñoo ko bëgg a décorer nekkul nag lu ñu programmé woon mais bu dul woon betteel dina ëpp nii. ñoo xaw a bett rek ñu gaaw a def benn affaire bu sew taf-taf rek ne dañ koy décorer parce que mënuñu bàyyi mu romb mais bëggoon naa daal beneen yoon bu naree am ñu teel ko programmer bu mun a defar feet ba mu gën a yaatu pour mu gën a mun a yaatoo nii pour ñu gën ko mun a rafetal mais nag xeeb nañ ko trop ndax xam nañ na méritam ëpp na lii donc pour bañ ko neenal rek moo tax ñu lay décorer nii au nom de toute l'association de l'ASC de la Daaru Salaam ñoo lay décorer di maman di lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Jigéen yaay sama yaay